àdduna bi loolu coow lii tamit mel na ne bari na ci mu mel ne ku mel ne man dañ naan naa yem ci daara ji ndax oustaz la xëy na jànguma tubaab xaw ma li ci téere bi kon waruma cee wax waaw yow mi jàng tubaab xam li ci téere bi jot koo yër nan nga nuy indilee li nga xam ne moo nekk ci téere bi muy yoo xam ne nii dégg nañ ko ci ñu ko ciy wax ne coow nga leeralal nu ko waaye tamit lu jiitu téere bi waa ji fan la jaar ba yegg si fii mu yegg si tey. jërëjëf Oustaz Makhtar d'abord damay doore foofu nga doore gis nga sénégalais yi dañu war a bàyyi benn mbir maanaam wax ni yow mi ab oustaz nga lépp lu dul aaya alxuraan yi waroo cee wax lépp lu dul sa diine waroo cee wax jàpp ne daa am leneen loo xam ni daa tëb diine te ku ne xam na ni même bu dul woon loolu sax diine mooy lépp lu ci nekk jullit bi lu muy def war na cee xool lan la ko ci diineem sant lan moo ciy tere yi ak lan moo ciy digale yi loolu mooy li nga xam moom moo ko tënk kon buñ bëggee jël ñenn ñi dugal leen dans un li tubaab di wax un schéma catégorique ne leen yéen ay nangam ngeen seen yoon nekkul ci nangam te ñoom ñeneen ñoo ñuy wax loolu ñoom seen yoon nekk ci lépp bés bu nañu gis leen ñuy ŋàññi ñoo xam ne sax ci diine lañ bokk te xamuñ ca dara di leen ŋàññ mais ñoom buñ leen ko bëggee def ñu ne non yéen diine rek ngeen wala ñu la non yow Damboj yow ab saasu professeur u nasaraan bi nga yow sa yoon nekkul yow ci diine bul ci wax maanaam buñ dee noot daara yow Damboj sa yoon nekkul ci waa daara bàyyil ñu noot leen buñ dee jël budget Sénégal jël 99% yi jox ko école bi nga xam si Jules Ferry moo ko fi indi nga xam ne sénégalais yi li ñu liggéey mooy sunu xaalis ñu war koo séddale ñëpp yam ci ñu boddi daara daal di jël xaalis boobu jox ko ñi nga xam ñooy jàng-jàngu école franc-maçon bi mooy école Jules Ferry bi nga xam moom franc-maçon bu mag la woon ca France moo tàggat waa France ci nii école bay tëdde foofa xeex diine jafa nekkoon jamono jooja nekkoon tamit lii comme réussir nga ko fii lawal ko ci réew yi nga noot boo fa demee fexeel ba bu diine bokk bis bu diine bokkee sa intérêt yi nga am yow dootoo ko fa mën a dogal waa léegi nag bu ko defee école boobu nga xam sunu alal la ñun suñuy taxe ak suñuy impôt ci lu mën a jënd ci réew mi ak lu mën a diggee ci réew mi sunu xaalis la ñu ne xaalis boobu bu fa kenn waxu diine ci fan koy financé xam nga kooku man Damboj mënumaa nekk koo xam damay nekk ci réew mi xam lu mel noonu te du ma taxaw àddu ci wax ne nan ko séddal teg ko ci yoon bu nee ab téeméer la bu nee nañ jël juróom-benn fukki wala juróom-ñaar fukki yi jox ko école nasaraan dañ jël fanweer ba jox ko jàngum daara parce que danoo bokk ci réew mi nag kenn mun ne na boddi te li xew ci réew mi yëpp ñëpp ko bokk kon nag loolu man li ma ci sant yàlla mooy man ci école boobu laa génne école Jules Ferry boobu ci laa am juróom-ñaari at ñu dugal ma ci bi ma ci dugalee nag ba yàlla defal ma ci ma nekk ci koo xam ne doctorant laa ci war naa mën a nag am niveau intellectuel bu ma may ma càmbar ko xool ndax baax na am baaxul li ci baax ma ni baax na li ci bon ma ni bon na man nag bu ma ko évaluer maay wax ni lii du sunub école école la boo xam dañ ko war a soppi au contraire ñoom dañuy wax ni dañoo war a jël njàngum moderne mu ñëw moderniser daara c'est le contraire daara moo war a moderniser école bi ba nga xam ni moom li ciy valeur yi amul ci école bee mu def ko ci moom ba bu ëllëgee ku fa génne da nga ñu nuru lii rek mooy sama combat kon nag lii nga xam ne mooy waxtaan wi maanaam jàng nga ci école bi mais tënkuñ la man école bi tënku ma ba nga xam ne nii dañ naan la fii nga war a voilà fii laa war a taxaw waruma taxaw fee lii laa war a et cetera yow ci nga bokk ci ñun nga war a défendre waroo défendre ba école te loolu da nga koy dimbalee ñiy wooye ay intellectuel ñu jàpp ne yenn yi ñoom rek ci war a wax yeneen yi keneen waru cee wax voilà loolu sectarisme la loolu c'est kenn mënu ko nangu ci xam-xam terrorisme intellectuel également parce que xam-xam amul yow bii boor nga war a yem lépp loo gëstu ba wax ci lu wóor am nga ci droit wax ci donc noonu la demee mooy li ma waxoon keroog rek ci waa ji ci livre am mi ñu bari dañuy wax ne su ngeen koy tontu bind leen livre tontu ko ma ne leen léegi mbirum bugaar bi bu fekkee loolu kese la kon bu ci kenn wax dañuy bind livre tontu ko lépp rek ci terroriste lay delluwaat rek maanaam nit ki gannaaw bind na yow nga gis ne liir nga lim bind da nga war a wax kay demal nga liir lim bind d'accord xam lu mu doon lépp ñëpp d'accord nañ ci loolu mais kii li mu bind su fekkee da nga ko bëgg a tontu demal nga bind ne moom loolu moo doon non mais adduna bi du doxee noonu sax Salman Rushdie bi mu bindee saaga yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam mais kenn dañ ko critiquer wane voilà loolu bindul tontu effectivement loolu tamit ñi koy def yëpp dañuy ruube rek mais xam nañ ni du noonu la mbir mi doxee c'est-à-dire que boo nekkee écrivain di bind kat da ngay xaar nit ñi critiquer li nga bind loolu mooy li nga xam moo mës a am ci ni adduna bi di doxee maanaam soo bindee nit ñi dañuy jàngat li nga bind wax ci seen xalaat loolu mooy ay critique littéraire mi ngi mel ne benn journal bu siiw bu bind fii rek waaw ñu ne la non nga ne li mu wax bul ci wax yow wutal journal comme moom waaw bindal non loolu waxu tappale la loolu waxu tappale ñi koy wax ñëpp waxu tappale la ñu wax mbir mi mooy il faut ñu leeral ni ñun amuñu lu ñuy contre
Mbougar parce que wax dëgg yàlla romb nañ foofu nag wax dëgg yàlla di singali benn nit di ko contre tem nekk sénégalais comme ñun même ku nekkul sénégalais sax ñun bu bindee loo xam war nañ koo rafetlu dañ koy rafetlu kon il faut ñiy wax loolu ñu tege ko ci suuf naan da ngeen mel ne ku koy soxore parce que nit boo koy soxore li muy def da nga cey bëgg a gis sa bopp maanaam foofu mu nekk man damay jàpp ne yërëm ko moo gën di ko ñee fii kenn ñeewu ko fi parce que yërëm ko mooy di ko won ne ko dafa juum pour que moom ak ñi nga xam ñoo nekk ci ginnaawam bu dee li ñuy woote mi ngi ci ñoom ñu xool ni yoon wii nu jël du yoon wu baax ñu dellu ci ginnaaw ngir ëllëg ñu xam ne yàlla mën na leen a jéggal li nga xam ne tegoon nañ ko ci acte bu ñu posé bu ñu d'accord loolu moo am solo ñun loolu mooy suñu objectif mais defuñu ko pour di ŋàññi kenn par rapport ak li nga xam moom la bind ñun li mu bind ndax bindkat yi yàgg nañoo bind Amiraaya waaw loolu yàgg man de j'ai donné l'exemple de Salma bi nga xam ne si bi mu demee jàng astronomie boobu ànd ak américains yi ci NASA ba nga xam ne si ñoo dem di saytu ci yeneen planète ñun loolu dañ ko rafetlu en tant que sénégalaise mu def loolu ñun amuñu keneen noonu Souleymane Bachir Diagne fu mu génnee xam-xam bu mag ci livre bu mag façon livre bu ne génn ko dañoo taxaw di ko kañ Cheikh Anta Diop loolu lu mu bindul amul ci science bindu ko ci culture Sénégal fésal baaxu réew mi ñëpp kañ ko ba ni muy demee ñoom nguur yi fi nekk sax ñoo ko doon xeex kon nag ñun amuñu problème ci loolu ñun képp ku am xarañte boo ko wonee dañ koy fësal ba noppi jàppale la ci loolu mais nag du ñu jàppale nit ciy tappale ñun loo tuddee tappale waaw ñun tappale mooy tappale bi ñuy bi ñu gis mooy man d'abord dama bokk ci ñi nga xam ni man damay suivre li nga xam moom la Mbougar di bind Mbougar man dama suivre dama lire ay livre am yu mu bind d'abord ma doore ko ci parce que bala ñuy ñëw ci te pour tontu ñi naan non bu leen wax ci li mu bindoon avant nan wax rek ci li nga xam ne moom lañ ko joxe raaye non loolu waxu tàppale la parce que raaye pour fàttali du livre bi rek la mos non du bii rek la bind yàgg naa bind bii mooy ñeenteelu livre ok man ñeenti livre yi mu bind benn bi rek laa liirul mooy silence du cœur boobu rek laa bindul parce que boobu lam cay développé intéressé wu ma tellement pour ma lire ko mais yi ma intéressé lire naa ko muy yeneen ñett yi bii rek laa àggaleegul muy bu mujj bi te presque li ma dese matul ñaar fukki page donc li ci ëpp solo lire naa ko donc ma départ ci bi nga xam ne moom la tuddee moom Mbougar mi ngi ko tuddee Terre Sainte ñi may seetaan xam nañ ni jeu de mots la def foofu Terre Sainte mooy suuf su sell bu doon ci sainte bi dañ ko binde SAINTE mooy comme ni ñuy wax le Saint Coran saint mooy nit ku sell même non saint mooy ñi nga xam ni wax dëgg yàlla ay nit la ñoo xam liggéeyal nañ seen diine ba àgg ci yenn dimension yi dañuy wax nit ñu sell la ay wàllu yu lañ léegi nag saint lañ koy wax lépp loo xam ne lu sell la comme sunu alxuraan yi nga xam moom la ñu yàlla subhaanahu wa taala jox moom la ñuy wax le Coran le Saint Coran pour sargal ko ci sainteté moom bi muy tudde livre am bi jeu de mots boobu la def au lieu mu li muy renvoyer mooy def une opposition dafa indi terre sainte mais sainte bi tudde ko bindewu ko SAINTE mais terre sainte la bind CEINTE xam nga tax mu bind loolu dafa bëgg a wone ni suuf soosu mu doon bind ci Sahel di sukkandiku ci jihadiste yu fa dem joxe ay ci narration maanaam ni muy bind livre bi di joxe exemple ñaar ñoo xam dañ doon bëggante nee na ñu rey leen moomale ko diine islam loolu ci terre sainte loolu bëgg a wone ni suuf suñu tënk la mooy sainte cendre le verbe c'est cendre en français donc mu ne terre sainte la maanaam dig-digal boo xam ni dañ leen a tënk noot leen te ku ko def mooy ay islamiste ba noppi traité islam de islam radical islam ci ñi may seetaan xam nañ islam amul épithète islam la boo génnee ci leen rek nekkatoo ci islam loolu moo am mais buñ ko xësee duudal ay islam fondamentaliste islam radical yooyu ay nooni islam yoo xam dañuy caricaturer diine islam ñooy véhiculer message ñoom ñooy véhiculer message boobu di ko gëmloo waa àdduna ni islam dafa radical alors que ñi jàng yéen ñii ñu leen di déglu bés bu ne ak ñu mel ni yéen xam nañ ne bu ñu tënk woon ci li sunu ci diine islam wax jàmm am ci àdduna bi parce que islam lépp da cee diggu doomu yamale ku ci nekk boo defee lim la sant kenn du tooñ moroomam te àdduna bi dina nekk ci jàmm mais ñoom loolu la ñuy jéem a montrer le contraire moo tax ci livre am boobu déjà man ma intéressé bi ma ko lire li ma njëkk a seetlu mooy li mu joxe comme exemple loolu du islam parce que islam effectivement ci ñuy doxal charia dañuy wax ni am na ay conditions yoo xam boo ko boo àggee ci tooñ bi rey la moom mooy sa àtte mais àtte booba yéen ñi jàng xam ngeen ne yërmande la ci yàlla jublu moo tax ñuy wax ne nan ko rey ñuy wax ne buñ ko rey au contraire ñoom
parce que ñoom dañoo gëm ne àdduna bi fii la yem amul bés penc amul rendre compte ku xës dee nga dootoo jógaat léegi nag ñun ñi nga am ay wéy ngëm lañ dañoo gëm ne dañuy jógaat rendre compte devant le bon Dieu waaw léegi nag ñoom charia boobu la ñuy jéem a caricaturer léegi nag wax ni dañoo rey moom ci livre am toujours moom Mbougar boobu avant may ñëw ci prix Goncourt bi mu ni ñaar ñoom dañ leen a rey ci mbëggeel kese tax ñu rey leen alors que loolu du loolu la ñuy reyee ci islam mbëggeel kenn islam reyul ci charia ñaar ñoo xam dañoo nekk nit ñu bëggante moom moo la gën a xam ni ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy kañ que du loolu mooy critère bi critères yi ñuy reyee ki nga xam ne si moom dafa nekk jullit du ñaar ñuy bëggante yaa ma gën a xam ndax bés bu ne ngeen jàngale ko bu nit defee luñ ko war a reyee moom xam na ko moom Mbougar bu ni woon tey jii dafa am ñoo xam dañoo am soxna ba noppi dem njaaloo ñaar ñoo xam ne dañu kenn ki wala ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci sëy buumu sëy ba noppi dem njaaloo ñu rey leen bu boobaa au moins dinañ wax ne wax na li nga xam ni moom mooy li nga xam moom la jullit di tënku mais waxewu ko noonu kon loolu stigmatisation la parce que da koo présenté rek comme ñoo xam ne mbëggeel kese lañ bëgg rek ñu rey leen ci alors que du noonu beneen bi mooy que ni nga xam loolu attaquer l'islam direct comme attaquer l'islam la c'est-à-dire c'est diaboliser islam caricaturer islam ba noppi stigmatiser islam wan ne jihadiste yooyu ñoom dañuy woote islam alors que islam dafa radical loolu lañ ci jublu woon ci Terre Sainte livre am boobu ci tënk léegi boo ñëwee tamit ci li nga xam ni moom mooy de purs hommes mooy bi mu ci tegaat bi nga xam moom la publié 2018 de purs hommes daf ci def lu leer nañ loo xam ne kenn du ko werante parce que ñiy wax ñëpp dañoo bëgg ñu tëb livre bi parce que xam nañ livre boobu moom musiba la musiba boobu de purs hommes xam nu mu tuddee de purs hommes mooy góor jigéen ñi ay waay yàlla pire leen ñoom kenn gënu leen maanaam c'est de purs hommes noonu la tuddee livre bi maanaam képp kuy xeex ngóor jigéen yow doo nit ku sincère parce que yow sa bopp am nga ci sa biir luy wane ni boo sañoon dund la ngóor jigéen ñi dund parce que góor ak góor ak jigéen ñuy testé yeneen xeetu bànneex yow sa bopp boo sañoon def ko waaye da ngaa foo moo tax defoo ko kon ñooñu ngay xeex naan ñoom duñu ay nit ñu pur yow gënoo leen a pur parce que nit ki mënoo ko teqale ak li mu doon même fekkente ni ba joxe exemple benn poète ci livre bi xam na fu muy joxe exemple loolu c'est important rapidement ma joxe ko benn phrase rek la mi ngi naan ci livre boobu Purs Hommes mu ni il est inutile d'essayer de faire admettre à mes étudiants que Verlaine ab poète bu mag la l'homme qui s'adonnait à l'homosexualité nga xam moom homosexualité la homosexuel la maanaam boroom ñaari tur yi la était différent de Verlaine le grand poète maanaam li mu bëgg a wax mooy yow waroo bëgg gëm ni nit ki nga xam ne moom mooy Verlaine moom loolu mu gëm même bu fekkente ni homosexuel la benn nit ki la moom ak ki nga xam mooy Verlaine bii bind nekk poète kon li mu bëgg a wax foofu mooy nit ak lu mu mën a def ci àdduna du tee ñu nangul ko ni moom droit yi ñëpp am la am parce que moom benn nit bi la bu ko neexee mel nii ba noppi di def leneen loo xam ne moom ma nga cay def lu baax kon ñoom ñaar kenn mun leen a teqale maanaam moom lañuy wax moom lay wax le principe de la division de l'être c'est-à-dire que nit ki moom ci boppam benn entité la ak lu mu mën a def moom Verlaine ba tey moo fa ne alors que ñun ñi nga xam ne dañuy ŋàññ ngóor jigéen dañ leen a bëgg a bedd ci askan wi te pourtant ñi ngi def lu baax loo xam ne ña ngi koy liir ña ngay dem di seeti lañ def ci lu baax mais buñ ñëwee ci seen jëmm ji li ñuy dund en tant que homosexuel rek ñu bëgg leen a beddi alors que nee na benn bi la ba tey kon nag loolu mooy position moom moomu ci biir livre boobu nga xam ne moom mooy de Purs Hommes da ciy wane ni ñun Sénégal ay naafeq lañ loolu la bind ci livre bi mu leer naa ñun sénégalais yi parce que bu nit ñi fàtte ni franc-maçon yi nga xam ñoo song àdduna bi bëgg a lawal ngóor jigéen ci àdduna bi dafa am réew yoo xam dafa am résistance li tubaab naan résistance dafa dëgër maanaam réew yu bari dañoo ñëw rek mu yomb ci ñoom mais Sénégal boor bu ne jaaree nañ ko fa mu dëgër jaar nañ ko ci école bi mu dëgër ba naam bàyyiwun ba léegi ñu ngi ci parce que vivre ensemble bi ni jàngal xale tout tànk yi ci école primaire bi la ko lal mooy vivre ensemble mooy na ku ne nangul bopp moroomam li mu doon loolu mooy vivre ensemble lam ca bëgg mooy permettre xale yi tout tànk yi ñu nangu ñi nga xam ne danoo ware beneen orientation sexuelle nekk ay góor jigéen bu leen xale yooyu ber ci biir école bi nañ leen boole parce que ñëpp a yem léegi nag loolu ñu ngi koy def ci école bi te maa ngi ci attiré waat attention jàngalekat yi leen module boobu ñu jàngale ci école élémentaire tudde ko vivre
vivre ensemble yéen a ngi koy tolérer di ko jàngale seen classe yi mais la ko wundu lépp mooy lawal ngóor jigéen fexe ba suñuy xale tolérer homosexualité ba bu ëllëgee sax tem ñu ne nan ko essayer ñoom loolu lañ ci bëgg parce que duñu xeeb jéego bu ñu def ñoom franc-maçon yi duñ ko xeeb beneen bi nag mooy kon ñun sénégalais yi la Mbougar wax ci livre boobu de Purs Hommes que ngóor jigéen ñun ñi ko bañ ñun ay naafeq lañ li ñuy wone gëmuñu ko parce que ngóor jigéen lu baax la parce que da ngay dund yeneen xeeti dund yu gën a neex li ngay dund nii parce que nit moom boppam lu ko neex na def beneen bi mooy mu wax ne ngóor jigéen gi ñuy wax ne colon yi ñoo ko fi indi mooy tubaab bi moom Mbougar ci livre am mu ne loolu du dëgg parce que suñu interroger histoire ñu bëri bind nañ ci mais ñenn ñi dañoo ragal loolu lépp mi ngi koy wax ci livre mu leer mën naa leen génneel ay documents parce que man comme ni ma ko waxee livre bi lu ma lire la résumé ko étape par étape chapitre par chapitre xam lim ci bind xam ni kii li muy def nii lu leer la ci boppam dafa am nag ñu nekk ci ginnaawam léegi nag moom Mbougar li mu wax amul dëppawul ak li am néewuñ Sénégal amuñu ñun fi doon tooñee ni dañu nekk ay góor jigéen mais góor jigéen booba mooy góor gu jigéene loolu moo mës a am Sénégal maanaam góor guy jigéen lu maanaam di dem ci ay sabar di woddu di feccak di dem ay di waxee comme jigéen di am ay manière u jigéen mais ak dem ci xew yi di ko toj ak yooyu loolu lañ doon tudde ñun ni kër gii daa am góor jigéen léegi nag góor jigéen googu waa kër gi da leen daan gêner dañ ko daan nëbb kenn bëggul woon mu fes parce que xam nañ ni feebar la léegi nag moom góor jigéen goo xam ni moom bii muy défendre mooy góor jigéen boo xam si góor ak góor dañuy sëy jigéen ak jigéen dañuy sëy boobu góor jigéen du boobu la Sénégal xam loolu mu seer di fi am mooy góor ñoo xam ne ci seen comportement ñun dañ leen wax ci koñ bi ne waaji daal ni muy comporté woo foo ko fekk muy nekk ci biir jigéen ñi waxtaan di wax waxi jigéen di am comportement jigéen di am ci ay xew di toog ca biir jigéen ñi ak di taasu ca biir jigéen ñi ak def yenn affaire ak am comportement jigéen kooku lañ doon tuddee góor jigéen amoon nañ ci benn terme sax daan wax góor wat bang yooyu yëpp am na ci donc ñun boobu xeetu góor jigéen la Sénégal xamoon maintenant nag moom Mbougar li mu wax léegi moom boobu la jël dëppale ko bii ñoom ñu bëgg nit ñi nangul leen ko mooy góor goo xam ne am na droit sëy dem ci ab mairie célébrer fa mariage ñaari góor wala ñaari jigéen ba noppi ñu mën a sëy seenub sëy te kenn du leen di wax dara mu ne loolu yàgg na Sénégal loolu dëppawul ak li am donc ci gàtt loolu 2018 la ko bind moom la bind livre boobu boo xam ne ca début ba ca fin ba page boo ci jël mi ngi kañ ngóor jigéen di wane ni ngóor jigéen du lu bon te ñun ñii di xeex góor jigéen ñi teguñu ko fendul ci naafiq parce que ñun amuñu droit di bot di ñooñu parce que bot di compter dañ koy tere parce que nit ku nekk yaa moom sa bopp lii la Mbougar Sarr bind ci ab livre am léegi nag bu ñu ñëwee donc ci li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy livre bi andi maintenant coow li mooy livre bi nga xam si moom la ñu wax ni bala nga jàll foofu nga liiral li ñiy seetaan ndax mel na ne bi mu génnee livre bu bees bi am na benn kuréelu góor jigéen ma cee naroon a ñëw du benn waaw kuréelu góor jigéen yëpp dañ koo félicité maanaam amu ci benn amu ci koy félicité livre bi mu bind 2018 lañ def seen page effectivement xoolal ñoom ñëpp parce que ñoom dañoo wane ni kenn ci ki leen di jàppale tey am na ndam ñoom góor jigéenu àdduna bi mais loolu leer naa ñu la xam nga sénégalais yi ruube naan non bu ñu wax ci yeneen livre yi naan wax rek ci livre bii nga xam ne moo gagné prix Goncourt bi d'abord Oustaz Mokhtar il faut ñu comprendre ñun sénégalais yi que suñu complexe bi dañu war a baax gis nga man gëwuma nit ku complexe xam nga man lu ma gëm gis nga prix bu mën a doon mënees na koo rafetlu mais gis nga ñun mënuñoo rafetlu ab prix boo xam ni bokkul dara suñu aada ak suñuy cosaan ak suñuy diine ñu tege ko ne tey jii bu doon Mbougar dafa bind lu rëy ci pas-pas bind lu rëy ci diineem bind lu rëy ci jaar-jaar bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mag ñu baax ñi leen fi liggéey bu boobaa ñun ñëppay topp ci ginnaawam rafetlu ko wala mu bind ci science wala même bu ko tubaab yi ŋàññee ñu taxaw ci wala mu bind ci science lu rëy wala ci lu mën a doon ci domaine boo xam si amal na njëriñ sénégalais mais boo taxawee li nga xam ne moom mooy ngëm-ngëmu nit ñi wala dogalu ni yàlla subhaanahu wa taala bu leer nañ nga ñëw taxaw xotti ko sànni fële donc diingat le pouvoir de Dieu sur terre ba noppi ay musulman ñoo xam ne ñoo ngi fii ci réew mi wala ay chrétiens parce que ñaari diine yëpp dañuy bañ ngóor jigéen ñu taxaw ñoom bëgg a taxaw di jaay complexe naan non ñi koy diingat dañoo soxor mais kan moo fi soxor ñun li ñuy wax lu leer la on donne des faits page par page mun naa la wax page bu nekk la mu ca def parce que man damay wax toujours ni la soo gisee say noonu di kañ nit yow même bu fekkee kooka jàpp nga ne ci yow la bokk war ngaa téye ci mbiram ñun mënuñoo gis LGBT communauté LGBT bi ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk la franc-maçonnerie dans le monde
nga xam ne mën nañ cee citer ki nga xam ne moom moo koy financé moom Mbougar Sarr moomu nga xam ne moo tudd la fondation Lagardère nga xam ñëpp xam nañ leen ci depuis ki ko moom ca baay ba ci doom ji actuellement ci franc-maçonnerie lañ nekk ak ñoo xam ñoo am doole ngànk adduna bi ci franc-maçonnerie ak le nouvel ordre mondial. ñu koy financé ñu koy financé ñoom ñoo koy financé ñoom ñooy financé ñoom ñoo ko financé di ko may bourse. ah bon ah oui c'est la fondation Lagardère qui est derrière Mohamed Mbougar Sarr loolu kenn du ko werante ñemewu ko weddi benn mbokkam ñëwu ko weddi li may wax ni man kenn du ko weddi waaw léegi kon nag. nga ne fondation boobu lan la. fondation buy dooleel le nouvel ordre mondial di dooleel franc-maçonnerie dans le monde te franc-maçonnerie ak nguur jigéen gi ñoo ànd parce que ay banqaas lañ ci biir. mais ñoom ñëpp ñoo yem philosophie bi ñu gëm. mooy xeex. pour teg xeex lépp màbbal diine. màbbal ngëm-ngëm. contester pouvoir yàlla. wane ne ñoom dañoo am beneen gis-gis bu bokk nag ni yàlla tënke adduna bi. loolu mooy cëslaayu. le nouvel ordre mondial ak la franc-maçonnerie te ñoom ñooñu ma la limal ci loolu lañ nekk ñoom ñoo jël seen alal képp ku ñuy jël seen alal di ko def ci moom na nga tey ci moom xam nga man lu ma gëm ci Sénégal yi franc-maçon yére nga ne ñooy financé waa ji ñoom ñoo koy financé parce que la fondation Lagardère moo nekk ci ginnaawam moom moo ko may bourse pour mu bind ay livre am lii ma lay wax dara du ko dindi beneen bi nag mooy gis nga ñun nañ wax gis nga ñi nga fi lim gis nga exemple bi nga jox LGBT mën naa ko lire xoola LGBT bi xoola bari nañ ñu leen parce que LGBT bi lan la ñu wax dañ ñu dëpp wax nii sax nga xam ne moom ca début ba ca fin ba day kañ ngóor jigéen kooku lu kenn dul werante amul benn page boo ciy dugg boo xam si ngañul ñi xeex ngóor jigéen wala dooleelul ñi nga xam ñooy jàppale ngóor jigéen kooku loolu la ñuy tuddee ci tubaab la promotion de l'homosexualité loolu la Mbougar Sarr def ci livre am boobu di De Purs Hommes bi mu génne en 2018 lan la wax kii koy félicité muy kuréelu LGBT dañu wax ni De Purs Hommes Mohamed Mbougar Sarr dans ce roman le récent lauréat du prix Goncourt xam nga c'est important ñoom dañ ni ñun ñoo koy lii mais ñoom ngóor jigéen ñi ci seen bopp ñoo ko liyal seen bopp ñoo ko boole wane ni lam defoon ci De Purs Hommes di leen jàppale ñoom góor jigéen ñi mënuñu koo génn ci prix bi ñoo ko waxal seen bopp seen drapeau lañ def ba noppi départ ci De Purs Hommes bi mu bindoon ba noppi nag daan ni photo boobu sax lañ def ba noppi def ci photo livre bi ci page bi nga moom la ñuy féliciter Mbougar Sarr daan le récent lauréat du prix Goncourt interroge avec intelligence et avec clairvoyance maanaam ci xel mu sell lay càmbare li nga xam ni moom moo xew ci askan wi ak ci vraiment xarañte bu wér les racines de l'homophobie mooy ñooñ nga xam ni dañuy xeex lépp lu jëm ci borom ñaari tur yi bañ ñuy fésal seen mbañeel ci borom ñaari tur yi mu daan ne et le danger qui plane sur ceux qui vont contre ak ñi nga xam ni jafe-jafe yi nekk ñi nga xam ni ñoom dañoo contre loolu maanaam di jàppale ngóor jigéen kon nag lii ku koy werante preuve ngi nii te mën naa laa jox yeneen yu bare yoo xam ni ay kuréelu LGBT la yu nekk ci àdduna bi yoo xam ku nekk def nga sa tweet jàppale Mbougar Sarr wax ni moom samp na ndëndëm ca Sénégal dem na ca réew ma nga xam ni dafa am association bu fa tudd ànd sàmm jikko yi taxaw di xeex pour ni bu fa kenn lawal nguur jigéen bu fa kenn lawal seen yëfu caaxaan yooyu bu fa kenn lawal avortement médicalisé léegi nag réew moomu am jafe-jafe parce que góor jigéen yi ñoom bu ñu sañoon Sénégal dañ fi am li ñu am ci yenn réew yi ba nga xam ne bu boobaa day yomb ci ñoom maintenant Sénégal dañoo ñëw mu dëgër suñuy xalif généraux taxaw fésal ni yëfu caaxaan yooyu kenn bu mu ko fi def bi ñu demee wër la yoo xam nga ne ànd sàmm jikko yi lim ci liggéey lépp kilifa diine guñ dem ci sa keppaar bi ñu yegsee da nga ne ànd na li ngeen di def ci suñ tur ngeen koy def ñun xalif généraux yi ngóor jigéen dañ ko war a tere fii ci Sénégal voté ab loi boo xam ni ñoom ñëpp signé pétition ànd sàmm jikko yi kon nag loolu moo leen metti ànd sàmm jikko yi itam def rassemblement bu rëy boo xam ne ñëpp gis nañ ci àdduna bi que jullit yi taxaw nañ ne ànduñ ci ngóor jigéen ànduñ également ci avortement médicalisé tappale yooyu ñuy jéem a jàllale ci suuf jaare ko ci ay kuréelu féministes yoo xam ñoo nekk Sénégal di jéem a jaay làmm ñu rey alors que ñoom ñoo ñëpp dañ leen di financer rek ñu yore seen plaidoyer di jox léegi nag ñun lii lañ bëgg a leeral ni kenn contre fi kenn dañuy wax li nga xam ne mooy dëgg moom Mbougar Sarr livre bii nga xam moo gagné prix Goncourt mais Goncourt il ne faut pas que ni nekk ay ba tey rek balaa ñu jàll ndax léeg-léeg fàttali archives yi 28 mai 2018 le Monde ci la bindoon article bi effectivement le Monde ak ay ñoom ñi nga xam si ñu ngi parce que il faut nit ñi comprendre il faut nit ñi xam ni ñoom le Monde ak livre yi nga xam ñoo am doole ci ak magazine yi nga xam ñoo am doole ci àdduna bi yëpp franc-maçon yi ñoo leen tënk ñoo leen moom maanaam ñoom ñoo contrôler les médias bu ñu wax les médias nag mooy médias yu am doole yi ci àdduna bi
ñoom ñoo leen contrôler ñoom ñoo contrôler les grandes chaînes de télévision bu ñu koy wax mooy yi ngay dégg ci réew boo dem chaînes ya fa ëpp doole ñoom ñoo contrôler donc le secteur de l'économie le pétrole le gaz lépp li nga xam xeetu meññeef la ñoom ñoo xam si compagnie pétrolières yi am doole ci àdduna bi la koy won rek mooy ki nga xam ne mi ngi fii suñu réew yore fi station surtout Total nga xam ne station barki démb la changé logo def ko logo LGBT barki démb Ndiaye yàggul te may wax sénégalais yu bëri bu ñu ngeen amee fulla mais du ngeen dem jënd station ci Total parce que jullit du jàppale kuy jàppale ngóor jigéen yi station Total yi man li ma gëm mooy ab jullit waru faa dem di jënd essence pourquoi parce que changé nañ bëgg démb seen logo def ca logo LGBT bi mu leer nañ kon nag man dama gëm ni képp kuy dooleel ngóor jigéen dañ ko war a xeex léegi nag kii boycotté ko kenn waratu la def dara lu jëm ci moom parce que loolu mooy li nga xam moo ñu war ñun parce que doo dooleel sa noonu ki nga xam ne yow sa diine ji ngay sàmm moom la bëgg a nërmeelal ki koy dooleel nga xam ne moom moo koy financé da ko jox xaalis kooku kay mënoo dem ci moom di ko dooleel lii mooy dëgg man loolu laa gëm beneen bi nag mooy gis nga le monde bii nga wax ci ñi ko mbon googu ci la bokk ñoom franc-maçon yi ñoo nekk derrière moo tax au Sénégal la wax un bon homosexuel et soit caché soit drôle soit mort loolu moom moo ko bind moom Bougar dañ koo cité ñoom la monde ba noppi nag la ñuy développé ci kii ba noppi nag développé ci loolu daan ne malheureusement le pouvoir religieux a une emprise très forte sur les esprits mu ne waaye malheureusement ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine maanaam kilifa diine yi ca réew moomee di Sénégal ñoom danoo not nit ñi ci xel teg ca ni même les hommes politiques ou les universitaires doivent avant tout faire allégeance au pouvoir religieux mu ni même ñi nga xam ni ñoom ay politiciens lañ wala ay boroomi xam-xam lañ yu nekk ca université il faut ñu dem sukk raamal kilifa diine yooyu léegi mu ni si la situation de l'homosexualité au Sénégal doit évoluer les religieux se défendront très fortement mu ni bu fekkente ni Sénégal ngóor jigéen bëgg nar na faa law mu ni kilifa diine yooyu dinañ laxasaayu ba loolu du am mu ni on ne fera pas l'économie d'un moment extrêmement violent dans les débats ou dans les actes mu ni bu ñu demee ba nga xam si jaral na leen ko daañ teg nit ñi fitna bu metti ñoom ñooñu ba ngóor jigéen du fa law wala sax ñu dox teg ay jéego yoo xam dina tax ba ngóor jigéen du fa law lii mooy dëgg léegi nag le monde bii lii mu wax loolu la mooy firndeel ni moom Bougar Sarr dafa am ñu ne ci ginnaawam ñooñu ne ci ginnaawam nag ñoo koy dooleel léegi nag c'est important ci li nga doon junj sànq te eggoo ci mooy Mohamed Bougar Sarr la tudd tur wi c'est important parce que ñoom jëluñu n'importe qui loolu fàttali sa page 92 lañ cité Le Monde waaw ne fa lañ ko jëlee moom moo ko bind moom mi ngi ci livre man lire naa livre donc moom Bougar Sarr Mohamed la tudd c'est important pour tubaab bi parce que tubaab bi symbole yëpp c'est important pour ñoom maa ngi leen jox sànq jeu de mots bi ñu def entre terre sainte mooy suuf su sell ak terre sainte mooy suuf soo xam dañ koo tënk ga lañ bëgg a wax mooy diine islam moo leen tënk di jaay doole foofa di def jihadisme c'est-à-dire caricaturer diine islam donc ñoom jeu de mots boobu la ñuy def ci lépp lu ñuy def ak di xool li nga xam ne sur le plan donc de la symbolique lan lay symboliser ci bopp nit ñi parce que bu ñu nee Mohammed sallallahu alayhi wa sallam maintenant ñoom lañ ca bëgg a teg mooy koo xam ne maintenant noonu la tudd wala moom lañ ko duppee ba noppi muy kañ ngóor jigéen loolu mooy message bi ñu bëgg a joxe. tur wi message la parce que dañoo jël gën gi mbindeef fésal ko parce que kooku ay waajuram ñoo ko tuddee moo tax may wax ni problème bi du ay affaire wu gis nga man waajuram yi je n'ai rien contre eux mais man du ma jëlee sama doom am cofeel parce que man am naa doom mu tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am cofeel ci sang bu tedd bi ba tuddee ko sama doom su defee yëfu tàppale yooyu dem bind ci ngóor jigéen de kañ ngóor jigéen man su dee sama doom la dama koy convoquer mu ñibbisi ma ne ko man dama am doom ji kañ ngóor jigéen kooku mooy taxawaayu koo xam ne way ngëm la parce que comme ni ma ko waxee ñaari diine yi nga xam ñoo am Sénégal yépp dañuy bañ ngóor jigéen c'est important nekkuñu fii di caricaturer kenn li ñu gëm mooy ñoom tubaab yi le fait que amul benn détail bu ñu négliger donc livre bi du moom kese moo tax ñu jox ko prix bi tey jii Bougar Sarr su fekkoonte ni dafa bind ci sunu mag ñu baax ñi wala mu bind ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mu bind ci diineem lu xalimaam ñaw parce que xalimaam ñaw na kenn werantewu ko moom xale bi te suñ école Jules Ferry bii la génne c'est normal donc parce que loolu day wone sax beneen débat mooy
est-ce que ñun duñ seetaat suñu bopp ñun Sénégal ba xoolaat suñu tëralinu njàng bi est-ce que xale bii suñ njëkkoon ci moom jàngal ko diineem ci biir école publique bi jàngal ko alxuraan mu njëkk ci dënnam ci biir école publique est-ce que kooku tey kon dina dem France jàngi leneen ba ñu këf ko ba muy taxaw di kañ ay ngóor jigéen donc loolu mooy vrai débat bi nga xam moom la ñu war a wax ñun Sénégal te bañ fay nekk di caricaturer nit ñi naan la yow da nga kaa contre wala contre kee ak di nekk ay complexe parce que bi coow lu jógee sama morom yu bëri dañoo dem rang ci ay librairie di jënd livre bi naan ab sénégalais gay na bu fekkente ne nag ndeysaan ñi nga xam ne xamuñu man comprendre naa leen parce que ñoom dañoo dégg rek te sénégalais généralement teel ma rajax lay doon mais ñi nga xam ne nag ñoom du looloo leen ca yóbbu woon heureusement nag maa ngi sant yàlla parce que am na campagne communication campagne for naa ci wewu bëy que wax dëgg yàlla loolu mbumbaay moomu ci amoon ne ñoom ñëpp dem di kañ loo xam ne xamuñu woon la ca biir bi leeral li ñu bari amee yow mii bokk nga ci xalaat TV jàpp naa ne bokk na ci man mi jéem naa ci li ma man ak ñu mel ne man loolu bi mu amee ñu bari delluwaat nañ gën a retirer seen félicitation ñu bari retirer seen félicitation commande yi tamit na meloon ci librairie yi daal di wàññeeku looloot man jàpp naa ne lu baax la xam nga ndax tagg yi dafa mujj soppeeku waaw dafa mujj soppeeku xas parce que sénégalais yi nag duñ ay dof dëgg la mën nañoo nekk ay tell ma rajax dégg dara rek ak cofeel gën am ci ku dëkk ci seenum réew parce que ñun soo ko wuñ ku dëkk sunum réew nag mais nag waaye loo bokk ci sunum réew nekk sunu compatriote ñu bokk réew mi pour ñu mën laa kañ ak di la dooleel dañ koy teg ci loo xam ne sunu diine nangu na ko mais nag ñun mun ñoo nekk fii nekk ay wëy ngëm ñun néewuñu kenn du juum parce que ñun ñëpp dañuy juum mais soo juumee tey jii bu doon Bougar Sarr dafa bind livre boo xam ne day wane ni man la ma bindoon ci Pure Zone 2018 dem naa ba ay nit ñu ma wóolu Sénégal woo nañ ma ñii bind nañ ma gis ni juum naa damay bindaat beneen livre bu boobaa ñun ñëpp dañuy topp ci ginnaawam fésal lim def waaye nag bu fekkee la nga bindoon da nga koy rappeler te même ci livre bii ci la ñuy ñëw mooy bu bees bi bu bees bii nga xam ni moom lañ wax ni moom rek a tax ñu jox ko may rappeler du moom kese bu leen liggéeyalul woon lim leen liggéeyal te ñoom LGBT yi ko félicité leeral nañ loolu que lim leen liggéeyal ci mouvement LGBT bi ak à partir de son livre qu'il a intitulé De Pures Hommes mooy ñooñu nit ñu sell lañ ñoom ñi nga xam ne ay góor jigéen lañ kañ leen fépp wane ni ñu réussir ci góor jigéen ci livre bi wane ni vraiment mën ngaa nekk ponkal te du tee nga nekk góor jigéen et cetera pour pousse nit ñi pour ñu nekk ay góor jigéen loolu la ci livre ñu toléré ko ba noppi tamit dem xool baax ya ca ne léegi nag ci livre bii mu bind mooy bu mujj bii nga xam ne moom la tuddee la plus secrète mémoire des hommes la plus secrète mémoire des hommes dama ciy indi rek ay jukki parce que émission mënut a joxe lépp mais boo déparé ci livre fi mu déparé ci première partie bi ak deuxième partie bi première partie bi lan la fa Bougar bind mooy première partie bi moom la tuddee la toile de l'araignée mère moom la tuddee première partie bi moom foofu ma nga fay def ay scène érotique lan nañuy wax scène érotique mooy di wone ay xeetu jukkalante ci góor ak jigéen yoo xam ne sëyuñu ba noppi ku ci nekk di won sa bànneex bi nga bela sa morom mën a may te tax da koy bind ci ay wolof yenn saa yi pour mu gën a yomb ci style bi sax foofu dafa wàccee parce que moom il a un niveau de langue très élevé mais ci partie boobu da koo rendre plus léger pour gën ko wàcce pour mu gën a yomb am na ci partie yoo xam sax wolof lay wax am na partie yoo xam jàpp naa ni séeréer lay wax mais en tout cas parce que man comme jàng ma séeréer mënu ma xam mais partie yenn élément de langage yi ci olof la ko doon wax naan ko nampal ma est-ce que tu veux que je te nampal comme ni ma ko waxee noonu la génn ci livre bi mu jël koo xam ne mi ngi tudd madame Siga muy mag mu jël koo xam ne mi ngi tudd Jegaan Latir Faye nga xam ne xale bu ndaw la ba sax ci biir livre mi nga naan ko mën naa laa jur te mën naa laa jur bi en wolof la ko bind mën naa laa jur pour présenter ko ne kon yow foofu ma ngay xotti war ma jigéen nee naa mouvement féministe yi yéen loolu ma xotti war ma jigéen koo xam mën na laa jur parce que wax na ko ci livre mën naa laa jur mu koy wax ne ko ñëwal génneel say ween ma nampal ma ak bu ma la gisee samay cër day jóg mu ne ko yow reesalal yooyu yëpp mi ngi koy wax ci première partie bi kooku c'est des scènes érotiques yoo xam ne moom lay def ci partie boobu moo tax bu ma déggee waa ministère éducation nationale ay tappalekat naan est-ce que duñ jàngale livre Bougar Sarr bii jël prix Goncourt bi dama ne ñi ay tappalekat lañ waaye ñu ngi leen di déglu foofu la objectif bi après war a jëm non foofu lañ jëm buñ bàyyee mu jàll léegi fi muy dem mooy livre bi gën a moo tax ñu naan ñun waru ñoo def li ñu def nii buñ ko leeralul woon wax ne baax na
mais bu dee ñu dugal ko ci programme bi mais heureusement que sénégalais yëpp actuellement ñu ëpp ci ñoom en tout cas ñu ngi ñaawlu li nga xam ne moom moo am ci livre bi beneen bi mooy ci même livre boobu ci te li ma lay wax ni page 23 ak 24 la ko def ak page 28 ak 29 mooy lu leer nañ loo xam day woon préliminaire li ñuy tudde ay préliminaire ci sëy di ko wax nan lañ koy defee ak nuñ koy kiyee ak ku ci nekk li muy yëg yooyu yëpp di ko expliquer ak di wone mag moo xam si xale da koy sàkku mu ko won ne ma koy sàkkoo sa ween yi bu ma ko gisee damay dootu mën ànd teg sama sago yooyu la def ci partie boobu ci langage bu accessible c'est important maanaam defu ko ci style bu élevé da koy def ci maanaam livre bi ay dafa am ay hauts et des bas day am moment boo xam si day élever le niveau du discours des fois da koy wàcce pour mu gën a accessible parce que moom en fonction de ses objectifs léegi nag bu ñu ñëwee également ci deuxième partie bi nga xam ne moom la tuddee le journal estival foofu tamit mi ngi wone ay sëy bu dox ci diggante benn personnage bu tudd Béatrice ak koo xam ne mi ngi tudd Musimba nga xam ne moom ñoom ñaar tamit bii moo gën a grave parce que bii dañoo yegg ba ca acte ba nag ba nekk di sëy ñoom ñaar ci ñaar ñoo xam ne sëy ne bu mu sëy doxul seen diggante kon nag lii aussi buñ nee du même bu dul kañ li nga xam moom mooy ngóor jigéen mi ngi kañ maanaam def lu bon mi ngi kañ njaaloo te njaaloo googu dama ciy ñëw gis nga moom dafa am lu mu wax ci la plus secrète mémoire des hommes ci page 85 bi page 85 bi daf ci wax loo xam dafa attirer sama attention parce que Mbougar Sarr dafa wax ni parce que loolu du luñ koy waxal parce que livre lépp loo ci bind wala nga cité keneen ku ko bind te yow d'accord nga ak moom la mu bind moo yaa ko bind yéen bien sûr voilà muy kañ Édouard Vigier Dasnac bi nga xam si ci Figaro la ko bind muy wax ni la barbarie des Africains n'est pas qu'imaginaire mooy suufe gi africains yi suufe du rek lu nu xalaat loolu mi ngi ko wax ci page 85 mu ñëw dolli ci ne la colonisation doit continuer mu ne mbuumu jaam gi nekk ci seen kaw ñoom africains yi dafa war a wéy dafa war a continuer mu ne et la christianisation de ces âmes malheureuses est damnée se poursuivre mu ni dem jox leen diine guñ leen di yóbbul dafa war a continuer parce que ñoom ay nit ñu xeebu lañ ñoo xam ne nit ñu mbugal lañ war a doon lii la Mbougar Sarr wax teg ca ne la civilisation n'a pas encore pénétré les veines de ces négrillons mooy nit ku ñuul koo xam ne ab xale la maanaam ñun dañoo considéré comme ay nit ñu xeebu ñoo xam ne ay xale lañ ci sunu jëmm ak sunu doxalin ba noppi nekk nit ñu xeebu parce que nit ñu ñuul lañ mooy négrillon loolu mooy définition négrillon mu ne la civilisation n'a pas encore pénétré les veines de ces négrillons mu ne civilisé duggagul ci yaramu nit ñu xeebu ñooñu mooy africains yi mu teg ca ni qui ne sont bons qu'à piller mu ne ñooñu mënuñu lu dul yàq ripailler trousser s'enivrer forniquer idolâtrer des arbustes tuer ma tekki ko mu ne ñooñu mënuñu lu dul yàq lekk ba seen biir yi fees mu ne def lu xeebu mandi njaaloo ak jaamu ak ay xërëm ak rayaate nee na lii rek la africain yi sénégalais yi lii moo nekk ci livre bi ngeen di daw di jënd ci librairie yi Oustaz Makhtar lii ci ban livre la ci livre bu mu doon moo jël prix bi jël prix bi la plus secrète mémoire des hommes lay tekk nii moo tax ñu naan ay dem leen lire ko ñun livre bi lire nañ ko mais liñ ci lire mooy ñun africain bu ñàkkul fayda mais lii xas la bu mu ñu xas ñun ci yeneen page mën naa ko joxe yoo xam mi ngi wax ne ñooñu duñ ay nit lañ xeebu goo xam ne mais ñoom ñenn ñoom sax dañuy xeeñ yooyu yëpp wax na ko ci livre bi Mbougar Sarr amul nu mu xase africain yi rawatina aussi sénégalais yi loolu la wax ci livre bi gagné concours bi ah bon donc livre bi gagné cité nii du bu yàgg déedéet bu mujj bii la la tubaab bi kañee nii bii ñu koy kañee la plus secrète mémoire des hommes ci lay cité nii li nga xam moom la Mbougar Sarr c'est normal bu fekkee tubaab bi dafa bëgg a saaga africain mënu ko saaga am ko saaga voilà dana ko kañ léegi nag noonu la mbir mi demee maanaam moom Mbougar Sarr dañ koo utiliser comme koo xam ni moo leen di defal leen mënta def parce que jàpp nañu bu dee kenn ci ñun la bu waxee li mu wax dana gën a am impact que ñoom buñ ko waxee ñoom tubaab bi loolu tax ñu reprendre loo ko lu ay tubaab waxoon moom mu ñëw reprendre ko ci livre am pour que mu gën a bees pour que mu gën a fës parce que sa livre lépp loo ciy cité pour nangu ne d'accord nga ci la wala ŋàññi ko boo ci àndee lu mel nii daf may mayaat rek ma delluwaat ginnaaw li ma waxoon keroog pour wane bindkat buy bind xam nga ki may tuddee docteur Taqdis dafa am fu muy cité ci téeréem
lu kenn bind ci tijaaniya tuddee leen fenkat bokkaalekatu yàlla lu ne léegi loolu mu toxal ko moom def ko ci téeréem léegi bi loolu amee ñu bari ne non docteur saagawul dafa am ko bind rek mu indi ko ci téeréem mooy dëggal li nga xam ne nii moom ngay wax nii bindkat bu dem bay bind il faut ñu comprendre ne bu fekkee man Dame Mbodj dafa am lu mu bind ànduma ci man ma ñëw ne dafa am lu ma bëgg a bind Dame Mbodj li mu bindul sama yoon nekku ci wala dama koy indi pour dammat ko lii kat bind na ko arab yi am na lu ñu tuddee fii nadar lii nga wax de am na luñ ci seetaan même baat boobu bu gàtt boobu rek wane ne ah kon de d'accordul ci lépp mais le fait que toxal na wax ji indi après mu ut lu mu ci dolli moom mooy dëggal naa li mu wax ba far nag ma njàmbaas sax leneen dollil ko ci voilà loolu noonu nag la Mbougar Sarr def ci livre maanaam dafa am beneen tubaab bu ko bind moom rek ñu bëri ay auteurs yu bëri yoo xam ne danoo taxaw ŋàññ africain suufeel africain yooyu la dem andiwaat pour gën koo yeesalaat pour wan leen ni man ñii leen wax d'accord naa ci man africain loolu la c'est-à-dire que il faut que bu ñuy wax ñu waxante dëgg parce que bu fekkente ne sa livre yow comme ni nga ko waxee da nga ciy ŋàññ benn position bu ay tubaab am wala bu nit am boo ñëwee da nga koy wax ni lii la wax ni man d'accord ma ci li mu wax lii mooy samay argument mais bu fekkente ne da nga koo andi pour yeesalaat ko ba noppi di fësal ko ci sa livre wane ne lii mu wax man d'accord naa ci kooku ça veut dire que yow say wax mooy wolof li wax ku wax waxul ku jottalee wax ki jottalee wax donc lu ñu bind ca Figaro moom Mbougar Sarr mu dem jël ko yóbbu ko ci livre bii gagné prix Goncourt bi il faut sénégalais yi xam ni Mbougar Sarr encore une fois tubaab bi dañ koo samp parce que xalimaam ñaw na dañ koo samp parce que ni ñuy xalaate ñoom mi ngi xalaate comme ñoom bu dee moom mii am na waajal bu amoon ci ñoom moom këf nañ ko léegi nag di ko defloo ñoom vraiment lépp li nga xam ne ñoom jàpp nañu mun ñu ko defal seen bopp muy comme ni ñu leen tuddee c'est des nègres de service en tant que tubaab yi ku lire livre bi ba nga xam ne ay 20 pages la ci dese loo gis ne livre bi nekk na ci lu Afrique mën a nekk lu muy yëkkati ko war a tax africain yi gannaaw bi mbiri jógee ku nekk jóg félicité ko comme ni nga xamee ne tubaab bi ñoom ñoo jiital félicitation yi loo ci gis ci biir amul benn partie ci livre Mbougar Sarr boo xam ne dafa taxaw di opposer ñi nga xam ni ñoom ñooy ay africain par rapport ak réew Europe wala di yëkkati nit ku ñuul wala koo xam ne dafa nekk ci Afrique muy fësal loo xam ne def na ko ci lu baax amul benn partie bu mu ko defee moo tax ñiy comparer xam nga prix Goncourt bi ñu ko jox am na ñu ma dégg ñu naan depuis 100 ans kenn rek lañ ko fi joxagun koo xam ni ab noir la parce que ñu ngi ko joxoon René Maran di bindkat bu mag boo xam ne macha allah dayo bu mucc ayib la amoon ci bind ça c'est vrai moom it xalimaam ñawoon na lool ci bind ñu joxoon ko ci benn livre bu tudd Batouala mais xam nga nit ñuy fàtte mais René Maran moom français la moom René Maran soppi du amul woon différence ak ñaan ko doon jox parce que moom Guyane la woon ci diggante fi muy jógee Guyane jëm Martinique sax ci la juddoo moom donc moom ci seen biir la bokk am nationalité française bokk nekk français maintenant Batouala boobu au moins René Maran li nga mën a wax mooy doon na xeex colonialisme moom bu mu nooteel au moins man kooku ci bu mu nooteel bi nga xam si moom la africain yi nekkoon moom bind na ci livre am ne d'accordu ci di ŋàññi tubaab yi mais moom mii pour ñëwaat ci sa laaj Mbougar Sarr amul fenn ci livre bi fu mu ŋàññee lu jëm ci tubaab amul fenn ci livre bi amul fenn ba noppi amul fenn ci livre bi aussi fu mu defee loo xam ne day wane ne africain yow gëm nga ne ab tubaab dina nangu ñii ma naan ma fiction la parce que ñii tappale tamit yenn tappalekat yi dañ naan non li mbind fiction la fiction mooy loo xam ne loo xalaat la lu amul forcément c'est pas forcément une réalité ñu ne loolu fiction la moo tax ay léeb la voilà lu mu bind la rek loo xam ne ak xalaatam gu ñaw la ko binde déedéet loolu amul gis nga fiction basée sur la réalité parce que doo fiction doo def rek loola neex maanaam booy créer fiction da ngay xalaat mooy li ma wax sànq ci ñaar ñooñu mu wone ci livre bi ci livre Pur Homme bi wone ni ñaar ñooñu dañ leen a rey ndax dañoo bëggante loolu fiction bu dee fiction la boo xam day caricaturer diine day caricaturer ay nit kooku dootul fiction kooku parce que lan mooy solos defar ab livre mooy mu am jeexital ci askan ni muy dund
lim bëgg mooy changer l'imaginaire des gens fexe ba ku ci nekk xalaat bi nga doon am ci góor jigéen wala xalaat bi nga doon am ci ni colonialisme di doxee ni nga doon gisee tubaab yi ni nga doon garaawale njaalo li nga loolu lépp nga am ci beneen gis-gis bu bees loolu mooy objectif ba mu nekk fiction mu nekk leneen ci yam booy bind da nga jeexital booy xaar ci ñi nga xam ñoo lay liir kon nag moom Mbougar Sarr li muy def bu nit ñi yaakaar ne da koo bind noonu rek sànni pour la forme au contraire dafa am ay jafe-jafe yu tubaab yi am ci réew yu mel ni Sénégal ñu bëgg fee jàllale yenn xeetu mbon yoo xam ne Sénégal ci seen i ngëm-ngëm ak seen i diine ak seen i aada seen i cosaan ak seen mag ñu baax ñu fi jaar liggéey fi leen fi liggéey ñoom sénégalais yi dañ ne loolu gisuñ ci seen bopp te duñ ci ànd léegi nag kon bu ñu amee am mbër mun bëgg a samp ku bokk ci ñun koo xam ne en tout cas ci ñun la jóge jànge fi ba amee fi baccalauréat am dem ca ñoom nasaraan sa ñu fexe ba soppi xalaatam ba andiwaat ko ci ñoom li ñu ko bëggee du moom nag moo ko njëkk a def moom Mbougar Sarr parce que ñu bëri muy comme ni nga koy waxee ni ngeen koy waxee yéen ñi dem jàng ci réewi arabe yi des fois dañuy ñëw diingat am ñoo xam dañuy jàngi France ñëw diingat am ñoo xam dañuy jàngi États-Unis diingat mais ñu ëpp ci ñiy diingat du ñu yem rek fii ci réew mi jàng ci liñ jàng ci réew mi ak sunu mag ñu baax ñi ak seen diin ñu ko jàng dañuy am ay xalaat yeneen yoo xam ne bu ñu demee danañ koy sol léegi nag ñoom ñu ñëwaat nag bëgg ñoo soppiloo ñun ni ñuy gise ak ni ñuy doxale léegi nag lii moo nekk derrière ce livre là donc Mbougar Sarr bu fekkoonte ni dafa bind ci leneen lu xalimaam ñaw su fekkoonte ni du lii mu leen liggéeyal ñoom tubaab yi kon prix Goncourt duñ ko jox parce que prix Goncourt encore une fois prix bu rëy la ci ñoom ñun nag jàpp ñu ni Goncourt lu rëy la parce que jàpp ñu ni Goncourt benn njariñ la Goncourt ab prix la bu tubaab yi créé du lu jóge ci yàlla subhaanahu wa taala du loo xam ne dinañ njariñ ëllëg bés pénc ñun jàppewuñ ko dara lu dul ay yëfi tappalay tubaab donc kon daal ñun leen jàpp mooy gisuñu lenn loo xam ni Goncourt boobu andil na ko Sénégal lii mu bindit gisuñ ci benn parti boo xam ne dañu tënku leen ci pour mu amal njariñ réew mi kon nag man jàpp naa ne bu sénégalais yi nekk ñu leen di jéem a def ay nit ñu xeebu ak di leen jéem a nax di leen jël këf leen sànni fële di leen manipuler ñun loolu duñ ci nangu moo tax man daal li ma jàpp mooy ci gàttal ci ñu nuy seetaan ñun nekkuñu fi pour di xeex Mbougar Sarr dañuy xeex dëgg ñun bis bu bindee lu baax bis ñu ngi koy ñaan moom ak ay mbokkam bu fekkente ne leen ko waxal ni Pur Homme peut-être bu mu koy bind daa juumoon na dem bindaat ab livre boo xam ne day wone njuum tey waxtaan ceeg ñu ko mën a xelal sax pour mu gën a dolli xam-xamam parce que moom pilimam ñaw na waaye mën nañ koo dolli sax ay argument yooyu tax ak jàppale ko dëgëral ko pour mu wane ni loolu mu bind ci Pur Homme dafa juum parce que ab jullit du kañ góor jigéen léegi nag loolu su ko defee ñun ñëpp ñooy ànd fesal livre ba danoon def sax lu ëpp lii ñu ko bëggoon a defal ci Sénégal ci ngóor jigéen ci prix Goncourt bi kon nag ñun pour woon ne ñun soxorewuñ ko mais danoo bëgg aussi ñu xam ne du moom moo ko décidé ci moom kesey boppam du ni cundum la defee lii mu def ay waajal da cee am depuis livre bi mu tudde woon Terre Sainte ak thématique yam ca développé ba ñëw ci livre bi nga xam ne moom moo tudd de Pur Homme ba ci la plus secrète mémoire des hommes bu ci nekk boo ci jël da ngay gis ni ay nit a nekk ci ginnaawam yu koy xelal di ko puus di ko kañ di ko ñemeloo parce que gis nañ ni Sénégal dëgër na donc buñ jëlee ku bokk ci ñun di ko wax ca lay gën a yomb pour nit ñi mën koo accepter surtout ñu jël un jeune te ñoom ñi leen gën a intéressé mooy tout tànk yi kon bu ñu gisee tout tànk bu ñu joxe en exemple xëy na xale yi ni daal nañ jéem a mel comme moom li muy xalaat nañ fexe ba def ko bu ñu ñàkkoon fayda ba ñu dugal ko suñ système éducatif mu gën faa yées bu ko defee xale yi jàng livre yi mu bind bu ko defee di roy ci li muy wax bu ko defee ñoom jafe-jafe yin am ci lawal leen bëgg a lawal gën a yomb ci ñoom gën a yomb macha allah lii rek la macha allah am na solo sëñ Dame mbokk yi nga xam ne ñoo doon seetaan émission bi defe naa lu bari leer na ci seen bopp mooy bindkat buy gàncatu rek lañ fi gis comme ni nga xamee ne ni ma ko waxee ci ndorteel yi bindkat mën naa gàncatu ca tubaab yi ka mën naa gàncatu ci tamit ca naar ya ça dépend lan nga ciy gañee léeg-léeg ka nekk ca naar ya bind di attaqué ki nun ñi nga xam ne bokkuñu ca ñoom xëy na message bi mën na jàll mais mën na des waaye bu fekkee dafa am ko jógee ko ci réew mi ne man sénégalais laa africain laa ñu bindloo ko mu dem ca tubaab ya tubaab bu bind di xas africain message bi mën naa bañ a sori lool waaye bu dee africain moo bind xas moromi africain dañ naan xam na leen ndax ay mbokkam lanu pourquoi bindkat bi muy bind ci livre am yu bari yëpp tànnul tubaab yi nooteel gañ noot sunu maam ya démb ray gañ ñu doon ray fii sunuy maam porte aller sans retour fële ca Gorée yeew gañ doon yeew sunuy maam ray gañu ray sunuy maam fii ci caaro yi loolu noonu le pourtant archive yaa ngi fi de document yaa ngi fi de histoire a ngi fi de
ñu ko dundoon sax am na ñu ci faatoogul ñi ngi fi soo ñëwoon Sénégal ñu jox la ci lu leer nan la ko tubaab bi defee woon nga mën cee bind yëkkati ci sa der bu ñuul yëkkati ci sa baaxi say maam défendre leen ci waaye ŋàññi ña leen doon teg lu mel noonu ki mën a gëstu ba yegg bokk xaraam xaw ma wala mën a dem ca Mali mën a xam la nga xam ne moom la fa saay-saay say tuddoo l'islam di def ci turu l'islam nga mën a jàngat ci loolu ba bind ca wax dëgg ki nga xam ne sénégalais la ñëw Sénégal la koy gën a yomb ka dem Mali di xam la fa xew pour mu bind ca pour wane ne mbir yi tëbul rek sotti togg la guñ togg dañoo dem nduggi ñëw xolli raxas teg yëpp ba xëy yàq ko téere yële mu njëkk a bind dafa participer ci téereem bu mujj bi te firnde bi mooy biñ ko joxee raaya ji góor jigéen it waxuñ ci téere bu bees bi lu bari mais bi mujj bu bees bi muy bu 2018 bi nga xam ne nii boobu siiwoon na lool ndekete ñun bii lañ soog di yëg ne sax boobu siiwoon na boobu lañ jëli félicité ko ci ndax boobu lañ gis ne ndekete bindkat bi moom am na courage bu toll ni en tant que sénégalais bokk ci ñi njëkk a bind ndax nit mënoon na wax di leen défendre waaye ku njëkk a ñemee bind ci xalima gu ñaw pour laver cerveau sénégalais yi pour ñu bañati ak ngóor jigéen mais ñu accepté ko indi lan mooy problème bi nga xam ne moom la góor jigéen yi dund Sénégal ci wàllu diineeg wàllu borom xam-xam yi ba tax na mënuñoo am li ñu bëgg lu mel noonu nga xam ne ni moom la bindoon démbu bind ko bërki démbu moo ko julal raaya tay bi raaya tay bi di lan la ci wax ndax dafa wax luy tax Sénégal développé ndax dafay wax sax lu tax àdduna bi développé crise bi ñuy dund période bi ñu jógee mais période Covid la àdduna bi ñëpp nekk ci crise entreprise yu bari daanu business yu bari yàqu léegi période boobu noonu la ana lan moo gënoon a rëy nga bind ci Covid bi gestion biñ ko géré njuumte yi nga xam ne ni am na ci bu meneen lu mel noonu amatee naka lañ mën a fexee ba duñu dund lu mel ne la ñu dundoon mu ñuy jural ay jafe-jafe la yu am solo yoo xam ne ngóor si tëb na ko ku dégg en tant que professeur Dame Mbodj mu lire livre bi xool li ci nekk jenn waay la ju bokk ci xeet ba noppi beddeeku génn ca xeet wa benn africain benn sénégalais bu osé tubaab yu saaga woon Afrique saaga africain yi nga dem jël seen saaga yooyu dajale ci sa téere def rédaction am loo ci ñam-ñamal dolli ko ca togg tegal ko gars yi tubaab yi ne la félicitation wax dëgg fa yàlla sun maam yi saaga yañ saaga woon seen i maam jëlaat nga am courage reprendre ko loolu mooy lu rus lu muy lu gàccew ba tax na léeg-léeg ñi nga xam ne nii dañuy tëb di terroriser nit ñi nañ ko bàyyi comme ni ko daam waxee boo waxee ñu ne la noppil waroo wax ci lii wala ñenn ñi ba ñëwee ba xam ne mbiri débat bi ñuy wax arrangé wu leen ndax ñu bari ci sénégalais liiruñ dañuy déglu ñu bëgg la orienté ci ne non bul wax bindal su fekkee waa ji dafa bind leen tontu ko mais bu leen fi nekk di wax yooyu tappale la ndax communication wax dafay communiquer bind day communiquer junj sax dafay communiquer kon ki nga xam ne bind nag kii wax tontu ko même chose la rek kële dafa bind kii tontu ko donte bind nag mooy gën a sax kon ndaw ñi nga xam ne ñoo am âge bi mu am ndax xale bu ndaw la wax dëgg fa yàlla toll ci buntu àdduna war a bind bu ñuy bindati yu mel nii bu mu leen dal ndax nag mbugaar da koy topp giiru dundam tey danañ fi toog comme waa ji ba léegi téereem bis ci Sénégal ñu koy mbamtee ay taalibeem di mer ak i mbokkam bind garaawee noonu mën nga ko bind feeg yaa ngi ba 60 ans bu fi nekkee di dund fuñ tuddatee mbugaar ñu ne du moo fi bindoon téere bu bon boobu doon défendre góor jigéen yi loolu du dëñati mais mën nañ koo ñaanal koy bind mën nañ koo ñaanal nag mu soppeeku dem ba taxaw tamit bind livre bu ko c'est important loolu mun na nekk loolu moo tax dénonciation kii dund bind loolu mooy njëriñ yi loolu mun na nekk mooy yàlla bu la mayee bàyyi bu sax mooy wax ne bàkkaar bi nga def daaw bala yàlla rayoon daaw doo ko tuub ren ñun ne bu la fi bàyyee ba ren bëgg na nga tuub ko voilà tuub bi rek a ci am solo c'est important ki bind nangu ne juum naa léegi loolu noonu même bu dee da ko wax bind ko am na ko ci mën a sukkandiku ne wax dëgg fa yàlla nit ku nekk day juum nañ ko nangul waaye nag nit ki bu fi nekkee di dund bind continuer di bindaat mais dañuy continuer di ko dénoncer te kenn mënu la noppiloo nit ñi te am na discours yoo xam ne terroriser nit ñi dong la te loolu am na ñoo xam ne dépassé nañ am na ñoo xam ne kenn mënu la tëj seen làmmiñ pour li ñu war a wax duñu ko wax yooyu ñu bàyyi ci xel su ko defee ñu am mbégte loolu dalaloon na ci axiru zaman lan ngay dénkaane waa jërëjëf Oustaz Makhtar di am rek mbégte ñëw ci émission bu mag bii nga xam ne mooy axiru zaman di wax ni ñu ngi lay gërëm yow it ci li nga ñu tànn ñu ñëw bokk ci waxtaan wi bu ko defee ñu jàngat rek parce que defar rek la tax a jóg parce que nit ku yëngatu ci daara mooy defar parce que nit bu comme ni ma ko waxee bu hôpital bu fa nit juddoo nit juddu na waaye dañoo war a fexe ba nit kooku nite
pour nit que nite nag fokk ñu jàngal ko waaye lan lañ ko war a jàngal ñun lii lépp am ci coow li Oustaz Makhtar li ma ciy jàngat rek mooy Sénégal jot nañu xool ñuy tàggate suñuy tuut tànk parce que kii indi coow li tey fii lañ ko tàggate Sénégal mais ban école la ko tàggat école Jules Ferry ba mu am bakam comme bii ma génne man ñun ñëpp di juum mais kooku dem ba ñu mën koo këf ba defloo ko lii ñu ko defloo di ko bindloo lii nga xam ne leer na ma ne moom su fekkoonte ne waajaloon nañ ko waajal benn ko war a waajal du dugg ci yii di kañ góor jigéen parce que ab jullit du kañ góor jigéen ab chrétien du kañ góor jigéen parce que diine yooyu ñaar yooyu yëpp dañuy bañ góor jigéen kon nit bu mënee dem ñu waajal ko waajal boo xam ne xam nga lii lu muy signifier mooy échec gu système éducatif Sénégal maanaam système éducatif Sénégal mooy lajj na mooy man ngaa am nit cu xarañ te fa nga koy xaar pour mu taxawu fa sa askan parce que bu nit bu amee xam-xam daa war a taxawu réewam taxawu askanam mooy bind loo xam dana leen amal njariñ dana leen gën a gindi dana ñëw sax faj loo xam ni ay tooñ la ñun tooñoon askanam waaye nag bu ñu demee ba kooku mooy dem di fésalaat tooñoon ay maamam tooñoon askanam tooñoon moom ci boppam di suufeelaat nit ku ñuul di suufeelaat ab sénégalais ci ab livre am man jàpp naa ne bu dee kooku dañ ni ci suñu système éducatif la génne te muy nit ko xarañ kon jàpp naa ne ñun suñu système éducatif war nañ ko seetaat parce que jàng du rek xam-xam mais da ngay jàngale xam-xam ba noppi di yar nit ki mais di ko yar ci diine kon jàpp naa ne lii bokk na ci li nga xam ni daf ñoo war a yeewaat ñun sénégalais yi pour ñu toog pencoowaat sunum njàngum réew ba lii nga xam ne moo na met ñun ñëpp ci fan yii daan fexe ba dootul gaaw a amaat ba nga xam suñuy tuut tànk daan njëkk ci ñoom soppi suñu tëralinu njàng dugal njàngum diine ci école bi te bàyyi tappalay laïcité lañ nekk parce que laïcité du absence de conscience du absence de diine parce que nit ki mën na nekk ci laïcité ba noppi du tee dana dund diineem kon nag man jàpp naa ni lii mooy jàngat yi ñu ci war a def pour li coppite yi ñu war a andi ci ni tàggate suñuy tuut tànk ñu mën ko indi pour que ëllëgee lii nu metti dootu fi amati macha allah am na solo borom layam yi tey moom layam yiwul tey defe naa bi wax ci livre bi tamit amul layam yi waaw ñu sant ko baax a baax gërëm ko message am boobu dafa am solo lool mu war di ko wax lu bari ñu bari tamit di ko reprendre mooy suñu système éducatif bi ñu dugal ci njàngum diine c'est important wax na ko léegi xam-xam rek doyul pour nit mat li xew xëy na du ñàkk axiru zaman bi ñëw dinañ ci dellu si muy mbirum docteur Paye boobu ci Sacré-Cœur ku jàng ba yegg ci niveau docteur ñu lay wooyee docteur nga mën a jëf ju xeebu jooju mooy wane ne kon njàngum tubaab rek doyul mais am diine naay wax bokk ci diine ak am diine ça fait deux du benn nit mën na bokk ci diine te amul diine waaye am na loo xam ne buñ ko dugalee ci biir école bi def ko ci ndaw ñi mu jiitu ci ñoom xam nga moom mi tey jàng ba diplôme yi gars yi am yëpp di logg-loggal ak cosimo ka roulé r léppi tubaab saf leen seen yëpp ñu xeeb ko muy seen diine ak seen aada diplôme yooyu am na ko fañ jàngee fa la jàngee mais waajal guñ ko waajal am lu jiitu ci moom des ci moom dëgër ci moom muy fondement am moo tax la def ko def mu nekk jumtukaay mais def ko mu nekk lu ñuy dundee Sëñ Fallou Cissé moo doon wax ne jàng tubaab bonul mais tubaabee bon jàng tubaab bonul mais tubaabee bon tubaabee nag jikko la jàng tubaab leneen la kon c'est important sunu ndaw ñi ñu waajal leen te am na loo xam ne waajur yi xëy na léegi nelawal nañ leen ci bañ nelaw mooy seen doom yi diine jiitu ci ñoom ku ci nekk rek boo tuddee sa doom jàng yaa ngi tudd école ba fa nga xam ne fa la ñëpp léegi xalaat a yóbbu seen njaboot nañ leen dimbale benn parent bu nekk jullit wala sax ku dul jullit di catholique bañul su demee sa école ba la mu gëm ñu def ko ci njabootam kenn bañu ko waaye luy problème bi ba tax na loolu muy wax noonu lu mat di répéter lu baree bari la di ko delluwaat di ñaanal bu baax yàlla sàmm ko dëgëral ko wax dëgg fierté la rawatina ñun ñi nga xam ne nii ñi ngi jéem bokk ak moom waar wi ngir sàmm mbaax gi nga xam ne nii moom la yàlla dogal ci biir réew mi mag ñi bàyyi ko fi ñu ñaanal ko yàlla bu baax ci mbaax googu mu nekk di ko sàmm yàlla dëgëral ko sàmm ko comme ni muy sàmmee mbaax googu macha allah li lañ leen indi